asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu mbokk yi ñu ñëw ak yéen ci Nafal Yawmi ku ñu wax ibnu abbas radiyallahu taala anhu nee na ñetti jikkoo ngi nii yoo xam ne ca jaahiliya la nekkoon te jullit ñi ñoo ci gën a yey mu ne ba ca njëkk mooy ñoom jaahili buñ masaan a am gan dañuy farlu lool ci defal ko ay teraanga defal ko ak njëkk defal ko lu baax ba bu fa jógee du leen fàtte mukk mu ne ñaareel ba mooy ñoom kat buñ masaan am soxna dañ koy màggal lool te duñ ko fase mukk ngir ragal mu sànku ngir ragal ak sànkute ñetteel ba mooy buñ masaan a am dëkkandoo boo xam ne dafa am bor bu metti tar fi moom te mënu ko fay wala jamono jàpp ko maanaam mettitu àdduna jàpp ko lool nee na ñoom kat dañuy taxaw temm ngir génn ko ci jafe-jafe yooyu yi mu nekk ñetti jikko yooyu yi nag nee na ci jullit ñi la gën a yey wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu